alaikum auditeur ke nambuda in via Ganun TV à chaque fois nek sarta meke binne Ganun TV ingara xaye pour immortaliser ces moments forts im Ndagane sambou ñom mi ga production tan xoytu men nunga ak anati na jiga meke xaye xanunga injom xanunga ciosan injom ten ngoytu injom ten xoyte meke ciosan ndeysaan de danga ki m'appelle ken ane mbayang lum fa Adama Diali ndey faru Adama Diali def na micro central fait mais avec ce grand tambour major qui fait des bels exploits mege bi Ganun TV a xewta abonné yo pour nous bëgg ndawa information in ndawa TV in allez salut, on vous salue à tous. Simon binne ñojoor Simon mbir maak ne ñojoor na rokida nen meke binne Ganun TV waaw champion moomu le
moom le Simon ndeysaan e cosaana fa xota keke mbiro kidanga fi débat de bof machallah ndeysaan keke refi njom ke ref cosaan ndeysaan waaw aca axlu wa Gandoul TV Toubacouta ngeen di am ni asibido jan meke mbine Ndagane xayte fela foda njom rek ngoytu champion fe nu nga meke aca ñomi Gabi production nu njega problème de poids lourd ge may mbudwa de njom ne xana sum xana dom tik waaw champion xe ngok ege refa kasab a gen bo mbine am munde ak kasab mbege am waaw Gandoul TV gar bo meke a janga ropatum na bisana ndun haga o njom ne dinga ete ya tey ala cu poids lourd ma fi tida ten taw poids lourd aca mbir waaw est-ce que anday Gandoul TV ci njok aca kon jalli aca bon sans champion allez waaw Toubacouta ngi noonu Toubacouta hengok l'empa série de campement Ngeko ici en Ndagane Sambou et ici en Ndagane Sambou le grand champion waaw toujours confiant toujours méchant ndeysaan Yandé mooy dugg si noonu di doomu ndey mbay nguum Yandé di doomu ñam ndey ay waay Yamba ngi noonu ndeysaan ay waay quel duo aca jëlen gi ici à Gandoul TV ça choque et ça devient beaucoup plus méchant waaw jom ref keke ndeysaan waaw combat ici en Ndagane Sambou diggante Bouki et son adversaire je ne connais pas l'adversaire mais en tout cas ça se fait entre ces deux lutteurs waaw ñoom ne duma a suma meke mbine Ndagane neke suma saxta Gandoul TV a gara ɓisin nona exploit ka and naye jege sen waaw mbege a internet ke and naye nuna mbuda in via Gandoul TV leyane in way meke live and indirect ici à Ndagane Sambou i njom soom i ngoytu i njom soom na ñoowel waaw combat ke we ngok ici à l'intérieur waaw i njega meke plein de champion El Hadj Ndiaye Joal in foye meen Toubacouta in fo foye meen Mamady Ndiaye Marol in foye meen il y a plein de champions njom ne xana dong xana suma que le meilleur gagne waaw ñu ngi dem de mais yéen télé yi war nañ fee jóge de yéen kenn xamul de mbaaru dégg nga saay rek yaa ko def de
ande gaji ba non ay biram bisina rek wa biram bisina ngi nonu way biram bisin biram ngeen di am nonu borom tengaro bi waaw baykat bi mo nek nonu bobore waaw bo fani maintenant amateur ke poids léger ka une poids léger ke wa poids lourd ke ben ko xale ngoleng ya bo fani tira ser ta ha une poids léger ke jusqu'à présent champion gambu bra megen bra siaka non TV egen bi negan TV wa à chaque fois biram bis à chaque fois fo di bisant na de classe en jomne waaw mamar hiri posta Ndeysaan déggal mënul neex loolu rek yaa ndey ngi noonu yaa ndey VS Mbengue Lo cey lamb ji cey njom neke xana fudo bo 0 njom na xana ala dawme bo kom bi ne Gandoul TV daga buki sigeno jaf buki ke ci tona maya maya alma fu koy alma fu buki yenu waaw njom na ala dawme ndeysaan dege a fuga ñojor fuk de noir fuk siwo fuk falia fuk munde fuk calan fuk basar fuk basuwonda fuk ñojor fuk jina jam ñaajo fo baw fo fayako fo ko maya fo ko dindi dege am marta fop sunu bo alloj desa mashallah dege def ada dege def tusan desan tata ga ne hatun a ñojor ko bina fayako di basse o leg no lim na jum mais bega fop desan dem na jega ambiance na jega ampleur Doma Sampai kerengo Narter. Fode plaque narter hop, fode ba koy tromper gram. Fode ba mama rek tromper gram. Combat bi aduma. Ndeysaan, na ma ya ndey rek. Jom ni suba. Ici à Gandoul TV. Ça sof. Ndeysaan ke def jom. Ay waay. Combat bi doma suba. Dafa jàpp chaque jour ñu ma agressé dara ay waay fo ne arrière nga fo ne ba jangiro avertissement waaw mi-temps waaw ñu gën a semaine combat bi diggante Bruce Lee de Marfaba de Marsoulou et son adversaire waaw daan nañ ñoom ñooy waa ko yóbbu non waaw nara nga yóbbu ñoom na desal waaw mi insulaire lay weekend mi o bien insulaire lay weekend mi o bien dul waaw fier et de l'être de sal et que mako nga tuin wala way préserver ay ñoom basse violence mak histoire ke ñoom na bëgg ciow fair play ça demande du fair play ndeysaan bugi jonga jomi bugi te daal di soome ak dona teng ndeysaan quelle animation waaw amateur ñu bàyyi leen ngeen di lamb tuuti i passana no na fi jom
Mafu. L'enfant de Massoulou, de Mafu. Bon, champion va Sissou, allez Jaber. Champion va Sissou, allez Jaber. Roga ngi noonu. Ay waay lu may lamb waaw saa ngi laaj nañu de aca bonne chance champion allez ñëwaat ci combat yi wala waa na ne mbëri bëri leen te saan à chaque fois c'est des lutteurs s'attaquent et se défend aussi waaw kenn xoyta mbir complet na waga attaque wag défendre et ça ala len gëm ne doole xoyta jëlama Toubacouta tam na ko duggee ci lamb day dof loolay lamb ndeysaan loolay mbër kenn fi mbir waaw kasab tamit moom bàyyeekuwul quelle ambiance Bruxelles mi ngi laaj waay jëlama Simon waay Simon ngi noonu Simon xengok aca Elhadj Ndiaye ngi noonu Elhadj waaw combat ke pique ke ka ɗomelo partager na ɗomelo ngate parce que kino kina attaquer a koña a équipe pour gagner waaw eno ko anna gagner ka Hop. Ça va moo disqualifié. Waaw. Kon bisa ngi noonu. Siaka Fall ngi noonu. Jusuli. Mam Naar ngi noonu.
la Ndiaye de Joal et plus lui de man Fafako du moins de man Solo combat bi dina xomb dina neex dina dagan mais ça se jouera sur le fair play ndeysaan kenn def ñoom El Hadj Ndiaye na ma premier demi-finale nangaan bin ma def nangaan ingel ma def waa Brésil aussi ne se laissera pas faire Brésil waa Seydou Guèye ci El Hadj Ndiaye tout ñoo ma def que le meilleur gagne waaw ba fan yi gën a jegeer waa deuxième demi-finale personne keneen aada keneen cosaan keneen jom keneen aada keneen cosaan keneen jom mais gën nga sax taa mais gën nga jëg taa bi ne Gamou TV El Hadj Ndiaye waxee jéem a amee dara waa Brésil jëpp ko ci di nen mais dina nga jom El Hadj Ndiaye te mujj ko expérience am te mujj mi den jom te mujj mi ne Brésil jom ndax Brésil a refo boy la jëg na jom de sa gaana bu foomee dara Brésil jega luk Brésil a jega luk Brésil a jega luk moo jël xana xew ka waaw El Hadj Ndiaye arrière El Hadj Ndiaye arrière zoom Zalambala comme ni ko Cheikh Tidiane di waxee Cheikh waaw zoom Zalam Gamou TV mu lay ziare mu lay bëggee Astafo tandamo dem kalan félicitation na exploité le dimanche passé Ndiaye qui a été vivement représentant les îles du Saloum à Dakar et dans la lutte propre sénégalaise. Un champion, une continuation, adieu Cheikh Tidiane. Bégan Bomina, Ndagane, et ça. On a qui m'appelle Ken Ande Yambayang, Tenayo. Mais que ça n'appelle Hanapura. Yambayang est semaine. Yande Yahemer. Waouh. Avec les Manu. Mais je ne sais pas comment on va. Il est voilà. Nous gagnons sauce, nous gagnons sauce, nous gagnons jahaté. Waouh. Nous gagnons fruit. Ah, El Hadj Ndiaye jagal look. El Hadj Ndiaye jagal look. Monsieur aussi dama look. Mais El Hadj Ndiaye foduna. Mais fort. Ndeysaan. Ñoom ay waay. Ten. Kër Sane Mbel. Jëm Kër Sane Mbel. Ndeysaan. El Hadj Pousan la Brésil Fagna El Hadj Pousan la Brésil Fagna mais Brésil a sikal lu a Brésil figa Wow, insulaire assumé nag waaw ah ma ñangaliro yow me seetaan ma ñangalo ici c'est insulaire donc Ndagane TV waaw le TV de la communauté Ndagane waaw Ndagane TV ana ben Abdoul wala
dimanche andul loola jaakaam dem di jom màgge ndeysaan ak ko si naka ngi noonu waaw waaw mu ngi yëngal ndaw bu am jot waaw waaw amul ragal lamb rek acca ak kos si nag acca ak kos xale baa ngi noonu champion booy dégg mu ñëw ne ma sa baax waaw waaw booy dégg mu ñëw ne ma sa baax acca ak kos lamb ji nii la ñëpp dara du ragal dara fit rek fit ak jot acca ak kos si nag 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 toog rek ndeysaan ñëwaat ci combat yi ak kos booy la booy yu gënoon TV la waaw waaw dina bëggee nee na ma garaanu dégg jël mu nga foo ma jël ko bu ma mel ne ma jàngale muy lamb ngeen jóg waaw maa leen di nuyu bisile a jama arrondissement ndeysaan waaw waaw gaa yaa ngi yëngal di laaj kay demi-finale ndeysaan aca mbër wala mi-temps def waaw mi-temps def Ablaye quel champion jëloon na ko jël bu gaaw yóbbu na ko fan la ko jëmee ko bisam ndeysaan ay waayo parce que la jàpp daa ko yaa fa ñaaw dégg nga ko jóg xëy nga woon ko waa gu jóg ak góor a mamaro léegi waa gu jóg ndeysaan at ka seen ko war champion at ka seen ko champion moom mag yaa ngi ci kaw yaa ngi koy nekkal aja sama boobu la xoolee kontaan mu gëstoo kontaan soo ree mu kontaan soo jëyee mu bëgg parce que xam na ne yaa ngi liggéey doom aja Momo sois fort fiston ton frère on est fier de toi ndax lu mu jiw si yow rek nga sax rendement boobu rek nga joxe koy Momo Ngom ndeysaan mu ngi yëngal ndeysaan xam nga lamb ji dafa doy waar lamb ji dafa xalaat ndaw me xam nga day faatu bayang luub si benn lamb xam nga ne loolu nan lañ ko mën a tuddee ndeysaan li ma xalaat ñemewu ma ko wax dañ bàyyi noonu di ñëwaat ci combat yi saat na den combat ke Elhadj Ndiaye Bruce Lee mais ko fani bëgg naa nu ne Bruce Lee def yàlla du ko yëngale a jasa fay Elhadj Ndiaye def yàlla du ko perte lay nañ ci Bruce Lee yàlla du ko lekkee ay yëngale a janga avertissement mais de l'autre côté on a un combat si difficile là mit bi kewe mbarra champion ñaxa ndeysaan dana jeex na ndeysaan ba pare fa xasoo ko aca mbir demerite o muñal yaag nga di daan ba yegg si fii aca Bruce Lee ak Elhadj Ndiaye waaw booy baax leen di xaar final waaw Elhadj Ndiaye muy créé mais dara sotteegul Elhadj Ndiaye muy créé mais dara sotteegul
lamb acca El Hadj Ndiaye action bi si biir poste El Hadj Ndiaye kal na ko El Hadj Ndiaye kal na ko mais mbër bi dafa diis c'est Bruce Lee jàpp na Bruce Lee am na ngem Bruce Lee mu ngi koy jéem a tël muy def soit El Hadj Ndiaye day mbokk wala Bruce Lee da koy suufu xanaa xew ka oh El Hadj Ndiaye ma fa Bruce Lee El Hadj Ndiaye ma fa Bruce Lee El Hadj Ndiaye ngi noonu l'ambassadeur de Joal sa qualifié en finale waaw mag jaa ngi nii Zal Ndiaye ngi noonu bu nga siraka ji Zal taxawal lan ngay wax waa Ganoune TV mais ma gis la nga indi sa rak dara di bëri si fulaak fayda waaw xam nga maa taxoon jaaji ndeysaan ma tekki jaaji ndeysaan mu ma àggale mission bi wallaay maa bëgg ma àggale mission bi quoi macha allah man naa bi mais nag dëgg baa def quoi mais ci sañ ko la war a doon mais loo def ci moom gis naa ne xale bi fi kese la loo def ci moom xale bi mu def moom bëgg na mais am na ko ci dara ndeysaan macha allah allez Zal Ndiaye macha allah bonne continuation aja El Hadj waaye ma jël ko ndeysaan lii mooy lamb mu ngi nii aja moo dugg si Ablaye Ndiaye ay waay champion lamb ji namoon na la champion foo reeroon ndeysaan li mooy lamb acca Ndagane Samb yaa nday ak Mbayang Loum man li ma leen di wax après la lan ngeen def ci lamb ji waaw sama ay calal ma lamb ji li mooy ban lamb acca Mam Naar waaw El Hadj ngi noonu ndeysaan Ablaye ngi noonu Ablaye Ndiaye ngi noonu laay lamb ji namoon na la aja champion
angal bo mene mbudi dom waaw mo gid ma den fop sudo paaka simal a paaka simal den fop ma ko xate fop jegim tabi den wax dëgg fa yàlla waaw roga Yadia waaw bonne chance waaw rien problème merci message mu envoyé woon lamb bi nee na trop quoi ah waaw gis nga dañuy jëm rek waaw ok merci. baatin champion bu mag bi si loo nekk nag ban champion la waaw bi mooy Mamady Seck alliance seen kumpa alliance seen kumpa wala seen ko kon yaa ngi nag waaw maa ngi nanga ban message nga envoyé gars yi waaw mais ñun làmb la ñu am amuñu leneen lu dul làmb tey jii ku ñu xañ làmb xañ nañu lu ne dañoo bàyyi suñu lépp ngir làmb moo tax ñëpp ñu si war a jàppale waaw di lancer message gouvernement bi xam nga ñu gën a taxawu si làmb ji bu baax wala boo xoolee lii xam nga ne lii dafa rafet surtout loolu lii dafa rafet macha allah d'accord ku nekk dëkk bu nekk bëggoon nga am culture làmb wallaay tey Sénégal yàlla ñun la ko jagleel kon nañ ko gën a fonk bu baax a baax wallaay waaw kooku seen kumba la ñu lay souhaiter bonne chance merci aja sabar bu baax ñi waaw ñu ngi bëgg de ñu lay bëgg sam waaw bi dara we si loo nekk waaw maa ngi nii rek ñu gis nañ ci compétition waaw gis nga mais looy wax fan si waaw fan say di leen bëgg rek mais ban message ngay envoyé sa adversaire ne ci biir lamb ji waaw xam nga di ñaan yàlla doolu sutura si lamb ji yéen ñii tamit yéen a ngi dundal lambo yéen yàlla demal leen ba ngeen am ay télé di ñaan ndax yéen a ngi doxal lamb carrément noonu la sax ñun amuñu lu dul lamb rek mooy ñor man xool damay fàttaliku benn affaire dama gis biir corona ma gis de biir Gambie ma xam ne mbër dëgg nga ndax su la neexoon nga toog bari ñi di entraîner mais defoo ko da nga takk saak dugg ba Gambie dem compétir xam nga ñun lamb rek la ñu am te lamb lañ dem métier amuñu benn métier bu dul lamb kon fu mu amee rek dañu war a dem une compétition ndax yàlla suñu borom moo xam lii da am suba mais ñun lamb la ñu bëgg te chaque jour bu ñu toogee rek pertement la ndax bés bu la romb rek mënoo ko dabu amuñu lu dul lamb kon lamb boo nekkee mbër dama koy wax sama mbokki mbër yi di nga lancer appel sama mbokki mbër yi ku si nekk mbër damal bëre ji ndax bu fekkee si nga bëgg a teralee say waajur wala si nga bëgg a teralee say àndandoo damal nga bëre ji mais looy wax waa Gamou TV mi la introsé waaw di leen kontaan di leen ñaanal lii yaa na dem ba doon nekk télé man loolu laa leen di ñaanal si barki sëñ Babacar champion allez bonne chance champion ban champion la champion moom mooy Jackson Jackson waaw Jackson dëgg ban Dakar wala maa ngi dëgg ba ngëriñ Jackson Ndëriñ waaw gisee yaa ngi Ndagane waaw ñëw pour compétir waaw bu nga ñëw jël ma moom rek ban message ngay envoyé sa adversaire waaw ne gars yi rek préparé rek dama ñëw jël sul ma moom ñu préparé waaw jël sul ma moom la aja champion aja waaw jaajëf loolu laa gëm de waaw incha allah lay wax ak Gamou TV waaw li moom lu ñu def moom nice na trop nice si seen président Pape El Hadj waaw ñoo ngi jël bu baax aja bonne chance aja jaajëf champion nu ngeen nuyu maa ngi lay fay ban champion la monument bu Ngexoox monument bu Ngexoox monument bu Ngexoox Gamou TV mu ngi lay bëggee di la nuyoo di naan ban message ngay envoyé sa gars yi waaw xam nga ñu gën a yokk ñaani rek xam ne ñooy góorgóorlu bu baax a baax incha allah ñu gis ne yaa ngi compétit bii Ndagane sambou ñu gis ne daanaka drapeau bi 10 na wala 10 non ñun moom drapeau mis nañ bu 10 ak bu 10 waaw chaque jour yéen a ngi compétit chaque jour aja loolu laa gëm champion jaajëf allez bonne chance affaire bi yàlla ko yàlla ok Gamou TV incha allah aca ok
me rek jega jama ba me jam inga e waye min mais TV fi ando ref ganun TV amot permanent danaka andun fa permanent fop lenga ref inga e waye meke compétira à domicile ma gul lay yam Ndagane permanence milieu fa lenga ref jege différence mais xam fanu message envoyé ka adversaire ande awene drapeau le cungam meke bom affaire ke tiro nya quoi rona ci ta ke nya dal sanda heda yalla dal pour dem tam njangi ndom ni dal i mbaga ane fanum champion ref i mbaga an fanum champion i mbaga an fanum champion ref an mi champion refum non fan gonle quoi gonle Samba si c'est permanent aja Samba bonne chance allez ya Sam roga farfo ok nice champion ñu ngi lay nuyu waaw maa ngi lay fay si loo nekk nag maa ngi am jàmm kay champion la Diomaye Diouf Diomaye na fiyo waaw mexe men tawalul sesen waaw ma rek a sima xale koy njom ne bugano bo bislul de bisin ma ko waaw aja so for bien aja est-ce que par rapport ganum dibe wel doma mais est-ce que par rapport ganum dibe wel doma lul sesen aja jangi njom ne waaw xan bis na paax inchallah allez félicitations aja bire mécanicien Thiadiaye waaw ñu gis ne yaa ngi ñëw compétir fii si Ndagane sambou mais looy wax sa adversaire yi lay xaar ci digg géew gi jàpp daan rek jàpp daan waaw loolu woon na de champion barke Sëñ Tuubaa confirmation aja mécanicien ngay am aja su apport bonne chance ok c'est cool alhamdulillah ban champion la Jibril dëgg fan Dafem dëgg Kaffrine waaw ñu gis ne yaa ngi ñëw compétir bi Jibril séeréer la wala séeréer laa kay séeréer la dégg nga séeréer nana séeréer nana ma séeréer Jibril na fiyo mexe men tawa Kaffrine way maaga njega jama fa way njega jama fa bega a den ret wa daal laje TV fe garma ganun TV garma wa mexe bega welit inchallah mais xale ga adversaire na ci ngom no drapeau le a bit ke ga fada ngogolo a ndamta pir ke a tamit a ngogolo wayo ok waaw aja bonne chance champion aja Jibril ok aja Biram ñu ngi lay bëggee bëgg na na xare fo koy maa rek ba we jega jama pa santaro ko yàlla na journée fe journée la way rek fanu message envoyé ka adversaire of ke fanu message envoyé ka adversaire of ke def na longolo ci ngom kanti fanu message envoyé ka adversaire of ke def na longolo ci ngom antene falu ci supporter ka bi waay da cung dem waaw mais ba ma préparer à part rek acu rek mboya aja champion ba ok merci allez bonne chance Une déplacement. Waaw 15 ok bu fa 15 dara
allez combat diggante 15 avec son adversaire premier combat poids lourd Ndagane Binne Ndagane Ganu TV Siaka qui prépare à côté avec son adversaire ndeysaan kenn def njom waaw Biram Saltige waaw Biram a ngi noonu Biram Saltige ndeysaan lamb lii la baaxoo di def aada def cosaan Biram un grand protecteur de cette génération un grand protecteur de cette belle communauté a gën moom bi ne jilaas in way mbegam Biram ndeysaan yàlla bàyyi la fi ba ci kanam say tànk ci lamb gis nañ ko Biram ñu ngi lay ziare in way mbegam Biram conjo kama njal boo mbinna jilaas ndeysaan ay waay kenn def njom Mamady jàpp na tànk ba Mamady daan na ko
Sinarem adversaire
animation bu neex boobule animation bu toj boobule diggante Mor Ngom diggante Momo Ngom du moins et Mbayang Loum la Lionne la voix d'or de Mbine Farba te sant déggal loolu noonu ay cay espoir cay lamb ngi noonu lamb ngi xar li mooy mbapat li mooy fierté li mooy discipline waaw ici en Ndagane ce 12 juillet 2021 à Gandoul TV avec Insulaire Mané avec Insulaire la voix chérie de Gandoul la voix chérie de Bassoul man moomu le maa taamu lamb maa bëgg lamb ndeysaan ay waay lii bu nekk ma nekk mbër ay bu nekk lu mu doon ay bu nekk lu mu doon man ma doon mbër mais yàlla lu muy dogal macha allah ndeysaan yaram tàng na waaw ñu dem ci combat yi diggante Mamady Ndiaye ak Simon waaw diggante Mamady Ndiaye ak Simon ndeysaan yaa ndey aw na lamb ji mooy lan waaw dama ne lii mooy lan amateur yi may ak luy de aw fi ba gars yi ne waaw yaa ndey jékki-jékki aw fële gars yi ne waaw mais lan mooy départage ñii ay lamb macha allah amateur yi ma bàyyi leen ngeen dund ambiance ma bàyyi leen ngeen dund lamb ma bàyyi leen ngeen bëgg lamb jàng nii lamb jàng xar aja biram bi si na ngi noonu waaw ndeysaan ay waay nee na cosaan mooy cosaan macha allah waaw fi kenn du ñàngal tey fii nii kenn du ñàngal tey ndeysaan ne roga fab na maaf kaane ndeysaan Mamady jàpp tànk Simon daw na jël tànkam safaan nero tiite aca ya ndey ndeysaan o na ñaama janganam ko mbaga bo ñang ambiance
Thank you.
C'est à toi de choisir. En tout cas, le musique est au sol. Avec ces trois appuis. Ablaye Ndiaye a terrassé. Ablaye Ndiaye a terrassé. Babil dina am na ko Biram Bisin daan na ko Biram Bisin daan na ko Biram Bisin daan na Babil
Demba Sine daan na ko hop là 15 daanu na 15 daanu na waaw arbitre nee na daanuwul arbitre dafa sifflé Déggal yaa may ak yaa ndey yi ak a neex jàmm rek a neex waaw combat bi boo leen yéexee doo leen gis seen limite ñu doon combat buy gaaw bu baax ko dañuy xaar bu baax ko dañuy xaar Ablaye la joxoñ kan la joxoñ roga Yadia ngi noonu ele roga Yadia te na final wa a gen mbine simal dafa El Hadj Ndiaye Joal roga Yadia waaw Toubacouta ngi noonu waaw jële roga Yadia ele roga Yadia ndeysaan dafa El Hadj Ndiaye ñu seen débat de am débat de den am yaake ñoo faaw dina ci tangé waaw waaw ana gina gi ni gara asa den so den waaw direct ka gaane di wala gëna joxe won ndeysaan goye den mburu final préparation finale.
avec roga Yadia. Le meilleur gagne. En ces 2 lutteurs. L'enfant chéri de Joal vers l'enfant chéri de Simal. Finale poids léger. Ce 12 juin 2021. Soit l'avancée de Dionar en action. Soit l'avancée de Dionar. Waaw yéen Dionar ngok descend. Amaf combat contre Modja. Agala Sibila. Une félicitation bien. Félicitations l'avancée de Dionar. Il vient de xamante la pas. Léegi am na kontaan na wo Tchad. Descend Tchad ngok. Descend doomu Dionar la di Dionar. Soo neexee bàqul soo neexee jaay doole ndeysaan yéen du sànni séeréer yéen du sànni séeréer Sapeur Ablaye Ndiaye Sapeur demi-finale poids lourd waaw Biram Bissine waaw combat ba la rase Biram Bissine am entraînement mais combat ba mat na Ablaye Ndiaye def ko ne ci Sapeur ko ni mbami san walu ke may lool ta Ndiaye ndar Mamady meke champion garabe ko doole doxul jàmm Ablaye Ndiaye qui impose sa force à Sapeur Ablaye Ndiaye qui a imposé sa force au Sapeur ndeysaan mu ngi noonu Ablaye Ndiaye a bel et bien signé sa retour ici à Ndagane sambou ndeysaan champion daanoon nga Sapeur aussi tu n'as pas démérité lamb la daan nga say morom waa léegi ñu def si Biram Bissine avec ses exploits ak ma yàqal Yadia ko jëlee ci kër gi leen dara Yadia
qui a bel et bien mérité sa finale. Aussi, il a bel et bien mérité cette finale. Waaw que le meilleur gagne. Ku daanu aussi te mérité woo. Parce que bari woon nañ ngeen di jaante ba ci finale la. Macha Allah ñu leen di bëgg bu baax à tous les invités de Ndagane TV. Est-ce que Biram va terrasser? Ou bien son adversaire va gagner? Mais en tout cas, ce qui est sûr, Biram Bissine dafa dund jag te mën na xool te mën na jag te mën na fel bisam ko fi ne ka saaxaan ne dara albe sifla jom ne fela lool waaye de saan te naan kenn Toubacouta qui prépare sa demi-finale mais xamaguñu kan may adversaire am mi ànd ay adversaire am waaw ndeysaan Toubacouta su ma ko gisee mu taxaw demi-finale sama xel lay dem ci Babacar Ndour depuis campement Ndagane waxoon na ma ko mu ne ma Sédar mu ne ma xale bi su màggee dina am doole dina am jom mais Toubacouta loolu la nekk di confirmer nii Toubacouta qui confirme sa titularisation qui confirme mën bërëm qui confirme son technicité waaw ndeysaan xale màgg na lu màgg feeñ ndeysaan mais laa mu jaay ponk la fi des loolu ma jaaxal ay ponk la fi des Ablaye Ndiaye mu ngi fii Biram Bissine mu ngi fii Toubacouta mu ngi fii le meilleur gagnera ce titre ndeysaan boo déggee li Ambayang woy nga dégg yaa ndey Xadi woy ndeysaan nga xam ne ñun ñëpp a bokk ndey bokk baay lamb lii la on est des frères on est des sœurs. On est des frères et des sœurs lii mooy lamb a ngi nii ndeysaan soo déggee yaa Xadi li mu woy nga dégg yaa Mbayang li mu woy war ngeen xam ne aduna bi dara jaru ko fi nañu bokk ndey bokk baay ndeysaan yàllaay maye mais jaamay nangu kon jaam gi lu la yàlla mënti may nangul loolay aduna ino mbogu yaay mbogu paap ndeysaan fati indam tira kenn ref adna waaw nu jeg na doog ciyom nu ñax na yit xañum yaay to fati mboga yaay mboga paap deeti kene na jega meke xaya a mosa jaga ndey Fatou Gimanga Mbayang Luma awu o ndeysaan ngor ke song
Boke Allah to doole Allah mette den ndeysaan donte dafa ngeen mbir sax e njoma gima nga oyo sum parce que no oyo le ref ndeysaan acca waaw combat diggante Ablaye Ndiaye ak Biram Mbissine demi-finale Toubacouta qui se qualifie en finale. waaw fidèle auditeurs yi Nganoune TV yi fidèle patient yi xam naa yàgg ngeen di xaar TV bi ñëw na xoolal mel ni melax ne explosé seen kaw boobu mu ngi nii ah ndeysaan quelle demi-finale entre Ablaye Ndiaye et Biram Mbissine mais bëreewuñu at bi jox na Biram Mbissine avertissement jox ko Ablaye Ndiaye daa mel ni ñaari champion dañ xamante waaw sama bëti yi mu ngi signalé ah waaw te final bee des ndeysaan waaw mbokk yi ñu ñëwaat ci combat bi diggante Ablaye Ndiaye ak Biram Mbissine lambu jaa ngi nii metti na neex na lambu jaa ngi nii metti na neex na gars yi ñu ngi bëree nekk ci bëre bi xam nga metti na lool ndeysaan ñaari mbëri ñu ngi naxante Ablaye Ndiaye moo demoon sànq mais taxawaat na mais Biram mu ngi leen tekk di ko déglu ndeysaan xam nga bëre ak ku la ëpp poids day laaj yow nga taxaw day laaj yow ngay taxaw wala nga jéem ko déplacé woo xam naa Biram Mbissine loolu la bëgg mais Ablaye Ndiaye dafa bëgg a jeexal combat bi mais Ablaye dafa bëgg a jeexal combat bi ndeysaan cey lamb waaw Biram Mbissine jël na Ablaye hop Ablaye mu ngi koy sol na ko naa plaqué na ko daan ko doole doxul jàmm ndeysaan Ablaye Ndiaye daan na ko Ablaye Ndiaye daan na Biram Mbissine Ablaye Ndiaye daan na Biram Mbissine ndeysaan laaj na lan la ndeysaan lamba ngi noonu ndeysaan waaw quel retour de Ablaye Ndiaye quel retour bàyyi leen ko waxal ak waa TV bi laay waxal ak waa TV bi laay Ablaye yàlla moo fi ne waaw yàlla fi ne Serigne Bamba laay looy yëg laay waxal ak waa TV bi waaw kontaan rek sant yàlla waaw gis laay nga indi force indi doole nga ñëw wane ko imposé wu mais looy xaar ci final bi suñu borom nañ defal jàmm rek bu soobee yàlla waaw aja inchallah bonne chance champion ok allez merci waay ça se fera entre Toubacouta et la Ndiaye de Joal lii choc bi dama koy tuddee choc de titan wala choc de gladiateur man noonu laa koy tuddee man ndax ñaari mbëri waaw ñu ngi jégalu père jël leen ko lendemain tabaski la oto baa ngi noonu fii ci Nganoune TV ici à Ndagane Sambou xaar leen ko mu ngi noonu ay waay lamb Ablaye Ndiaye qui a bel et bien signé son retour dans l'arène de la lutte sénégalaise. Kal na ko Toubacouta daw na mbot ko Ablaye Ndiaye daan na Ablaye Ndiaye Toubacouta daan na Ablaye Ndiaye